3K TV. Bismil muhayminul karim soppe ki taalibe nooy nuyooti baay karim nuyoo bu ànd ak war ma ak ziyaara bismillahi rahmani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki julit yi mbokki taalibe yi yëgle bi ma ngi bàyyikoo ci sëriñ Abdul Karim Mbakke makaarimul axlaaq moom Cheikh Mouhamad al Fadal Mbakke xaadim rasul yàlla na ko yàlla may fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram ginnaaw bu mu nuyoo ziar sëriñ Touba sëriñ Muntaqa Mbakke xalifa général kullu murit ñaanal ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram nuyu ziar sëriñ Abo Baraka Mbakke xalifa Cheikh Mouhamad al Fadal ak mboolem njabootuk sëriñ Falilu Mbakke gépp nuyu julit yépp ak taalibe yëpp jokk buumu mbokk gi dox digganteem ak mboolem umma islamiya gépp Serigne Abdul Karim Mbakke makaarimul axlaaq moom Cheikh Mouhamad al Fadal mooy am mbégte di yëkkati kàddoom jëmale ko ci ndigal li nga xamee ni moom la Serigne Touba Serigne Muntaqa Mbakke xalifa général kullu murit jox Serigne Abibu Mbakke moom Cheikh Mouhamad al Fadal mi nga xamee ni moo jiite Touba ca kanam ndigal looloo tem Serigne Habibu Mbakke ànd ko ak julit yëpp rawatina njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamee ni saa yu musaa jot ndigal lu mel nii moog ñoom ñoo koy ànd ndigal loolu nag Serigne Abdul Karim Mbakke makaarimul axlaaq kenn ku ne xam na taxawaay bu am solo bi nga xamee ni si moom la ci daan taxaw ànd ko ak Serigne Abibu Mbakke waaye dëggale ko ndigalul Serigne Touba Serigne Muntaqa Mbakke mi nga xamee ni lépp lu bàyyi koo ci moom di ndigal ci la sunu njëriñ tey nekk si la sunu njëriñu ëllëg nekk ndigal loolu nag mooy fas yéenee bay yoon wi nga xamee ni moo jóge Ngaabu dugg Touba ak yoonu Mbakke wi ngir garab yi nga xamee ni moom la fa waa Touba ca kanam defoon te ànd ko ak Serigne Abdou Karim Mbakke makaarimul axlaaq moom Cheikh Mouhamad al Fadal ñu toll ci waxtu war nañu koo bay defaraat ko defal barrière ya ba mu jekk garab ya mën a màgg liggéey boobu nag ñu jàpp ko gaawu bi ñu jëm ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre 2023 Serigne Abdul Karim Mbakke di ko yëgal kuy soppe di wóllëre di am di jàmm képp koo xamee ni si mbégam sa mbég la te lépp loo xamee ni si mos na koo xewle nga ànd ko ak moom Serigne Abdul Karim Mbakke ma ngi la ciy soññi bisub gaawu booboo tem di ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre 2023 Serigne Abdul Karim Mbakke ma ngi sàkku ci bépp taalibe boo xamee ni si jóg nga jëm ci si liggéey ba na nga jawal ca liggéey ba boo demee da nga fa fekk jëwriñ ja ndigal luñ la jox rek nga jëfe ko ma ngi sàkkoo tem képp kuy dem na nga yóbbaale jumtukaayu liggéey muy lu mel ni ab ratu ak lu mel ni ëlléer liggéey baatem kenn ku nekk xam na ni am na am ñax mas bu ñu ko dindee ba mu set defar garab yi defar barrières yi ñëpp nañ déglu jëwriñu liggéey ba lépp lu mu wax ca ñax ma rek ñu defee ko noonu sëriñ bi ma ngi ciy soññi ñëpp gaawu bii ñu jëm la incha allahu muy yoon wi jógee Ngaabu dugg Touba ak yoonu Mbakke bi fi nga xamante ci fi la ñu def garab yi sëriñ bi fas yéene koo ànd ak sëriñ Habibu Mbakke moom Cheikh Mouhamad al Fadal jëwriñu Touba ca kanam waaye ànd ko ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ànd ko ak taalibe yëpp itam sëriñ bi di si soññi ñëpp di xam ni taalibe day ndigal lu mujjee ñëw rek dafa war a jàpp ni mooy defar ay mbiram kon na ci ñëpp taxaw gannaaw loolu nag sëriñ bi ma ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp tey feddali ak taalibeem ci kanam ay kilifaam tey ñaan yàlla subhaanahu wa taala mottali yéene sëriñ Muntaxa bi jaahi saydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu